léegi xawaa yow benn question boo xam ne am nga ko comme bi nga doon posé sànq ci xaatamatul munaajaat wala ci yoonu murit nga posé ko Ibra Faty après nga tëjaat micro bi moom mu tontu la yéen ñi nekk ci commentaire yi encore une fois bugguma kenn ku tudd turu kenn. kii yow Abdoulaye géral ma loolu daa mel ne ma Abdoulaye moo fi nekk sama modérateur de. non non loolu su ma waxee rek moom kay duñ bind moom léegi posé question Ibra Faty li nga bëgg incha allah. damay naan may la mu tuuti. waaw jërëjëf nag man liggéey bi de après incha allah boo xam naa bu ñu gënee am temps beneen yoon. waaw non moom benn question nii rek après. non loolu moo tax ma ne xam naa ne incha allah damay jël benn jour boo xamante ne. benn jour ñu gën ko yaatal. voilà parce que man instant bii nii sax man maa ngi si préparation kii bi donc duma am jot bu baax. question bi ma doon posé sànq mooy lu jëm si wàllum tur yi nga xamante ni nit ñi ñoo ngi koy woowee nit ñi ñi naan ñi ay murit lañu ñi ay tijaan lañu ñi ay xaadir lañu ñi ay lii lañu ay lii lañu parce que man sama papa tijaan la. sama papa daara la yor. xam na en plus borom xam-xam la man mën naa ne ci samay mbokk man kese maa ñëw sàgganee kii bi sàgganee xam-xam bi jànguma bu baax. mais alhamdulilah yàlla baax na. mooy sànq kii jotoon na ma am na li ma si jotoon expliqué lu jëm si wàllum kii bi mooy tur yi kii di ma doon expliqué affaire turum murit bi mais dama bëggoon xam exactement parce que man mën naa ne mooy tur boobu ne ay murit xaw ma ban baat la daal mais dama bëggoon leerlu loolu ban baat la ba pare parce que munoo nekk ngay jël nit ki nga koy wooy parce que man xaw ma comme ça may naan kii murit la kii tijaan la kii nii ak nii la te xamoo tur boobu noonu mooy kan parce que lu ñu bëri loolu moo leen réeral. bu ñu tuddee murit ki la ñu ne noonu ñii ay bokkaalekat lañu bu ñu tuddee tijaan bi ñu ne ñi ay bokkaalekat la fekk xamuñu. ñu di naan ñi ay murit lañu ay tijaan te xamuñu tur bi mooy la ak ñoom tamit lan moo leen tax a jóg te man tamit loolu laa bëggoon xam. waaw loolu de question bu am solo la maanaam tur yi fan la bàyyi ko te loolu moom yaakaar naa. léegi xam naa ne xool da ngeen di continuer ma daam appel bi may jël si suuf da ngeen di continuer. non buñ ko mënee xaar bu ñëw parce que moo laaj question bi moo ko war a dégg. d'accord continue leen ça va. voilà. léegi yow Awa tegal micro bi Ibra Faty yow da nga koy tënk rek après ñu xool keneen ku yeggale dégg nga. Awa tegal sa micro. Ibra Faty yow léegi tënk ko rek après ñu xool nga nekk si liggéey bi ñu xool. léegi maanaam baat bu dee murit maanaam après ay turu tijaan ak xaadir yëpp dinaa ci ñëw ndax normal seen tarixa yi tuddul noonu nit ñi ñoo koy askanalee kilifa ga rek waaye par exemple tarixa tijaan tarixatul muhammadiya la tudd mais bu dee murit baat bi baatu arab la mu ngi jógee ci baatu iraada mooy nammeel loo namm bëgg ko yuriidu mooy namm na dara comme li alxuraan wax yonent bi wasbir nafsaka maa allazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashiyyi yuriiduuna wajhahu na nga muñ ànd ak ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla suba ak ngoon waaye ñoom lan moo leen tax a jóg ndax alal déedéet lan moo leen tax a jóg ndax àdduna déedéet yuriiduuna wajhahu dañoo sàkku jëmmi yàlla ji kon baatu iraada baatu murit ma ngi jógee ci baatu yuriiduuna ñoom daa am lañ namm ndax àdduna lañ namm ndax alal lañ namm déedéet muriidu laax ñii kat yàlla lañ namm du muriidu keneen de du muriidu Bàmba du muriidu nangam ñu ne Sëñ Tuubaa yow lan mooy murit kon mu ne isil muriidu laa yuriidu abada xayra rida rahmaani xay so xasada murit mooy koo xam ne bëggul lu dul ngërëmul yàlla maanaam lii xam nga la tax mu am solo mooy ki nga xam ne mooy fondateur bi lan mooy principe bi mu teg ndax murit mooy koo xam ne nii day bokkaale naan sama sëriñ mooy yàlla di wax naan sama sëriñ moo def nangam di wax ay affaire bokkaale ndax Sëñ Tuubaa dane laa tushriku billahi yaa ixwaani bu leen bokkaale yàlla yéen sama mbokk yi lu tax li annahu yahdi ila niiraani ndax bokkaale day yóbbuwaate safara loolu ma nga ko wax ci xasida gu tudd axiru zaman dégg nga kon loolu mooy baatu murid ma ngi jógee ci ki bëgg lan la bëgg nag ñu teg ci yàlla muridullaahi
du muridu dunya ndax yàlla moo ne minkum man yuridu dunya am na ñu bëgg àdduna wa minkum man yuridu laaxira am na ñu bëgg alaaxira ñaar kii nag déedéet kii ngërëmal yàlla la bëgg isil muridu laa yuridu abada xeyra rida rahmaan yàlla moo wax ci alxuraan wa ridwanullahi akbaru ngërëmal yàlla moo gën a màgg lépp lu ñuy wut parce que yàlla bu la gërëmee dootu xool sa jëf moo tax waa Badar biñ ginnaaw Badar mënatuñoo def lu naqari yàlla Seydina Ousmane ginnaaw ba mu joxee alal ja ca xare booba moo tax nga dégg si yónnent bi ne maa dara bam na afaana maa yafalu ba'dal yawmi Ousmane mënatut a def lu naqari yàlla bis ni ki tey parce que ngërëm li moo tax léegi nag kooku dafa jug nag ne ko ngërëm loolu saxaaba yi doon sàkku ñun loolu lañ bëgg a sàkku nan lañ koy sàkkoo muy da ngay am tawxiid bu wér lii ma lay wax nag dama lay jox bind Sëñ Tuubaa dane amara kaatibu haazil xuruufi jamiha atbaa'ihi bi muraaati maa katabahu huna man mii nga xam ne maa bind lii maa ngi wax képp ku ne mën nga topp nga sàmmonteeg lii mooy laa tuxaalifu shariatal mutahhara bu ngeen wuuteeg sharia mukk maa tayassara lakum min al xaqiqatil munawwara kon moom teg na base bi mooy teg sa tànk ci sharia ak xaqiqa bu leer ñu ne ko lan mooy sharia mu ne wa shariatul mutahhara al imaanu bi tawxiid da ngay gëm yàlla teg ko ci wéetal yàlla gu wér bañ a bokkaale bañ a wutal yàlla ndend bañ a wutal yàlla moroom bañ a wutal yàlla kenn koo xam ne nii da nga koy dendale moom ñëpp ay jaam la moo tax soo gisee xasidaam sax danaan man as njaam laa doo wax ab jaam abdu mooy jaam mais ubaydu mooy as njaam li ñuy wax superlatif d'infériorité en français xam nga bu nit ba la bëggee xas sax danaa la yow as benn waaye nga rek as jigéen nga rek wala as maanaam da lay xeet loolu moom dana inni ubaydun man as njaam laa yaa jalil yow yàlla mu màgg mi xumrun baliidun damaa dof damaa gàtt xel wa zalil damaa torox dan bi kasiirun sama bàkkaar dafa bëri wa saqil ba pare diis waaye wa anta yow yàlla zoo takkarumi yaay ko tedd ki kon kooku moom lim teg leer na léegi nag waroo gis man ma bokkaale nga defee ne sëriñ bi moo ma jàngal loolu da ngay dem ca source ba moom boo ma bëggee daawa fi ngay war a jaar mooy ndekete yow da ngaa wuuteeg sa sëriñ nee na ku bokkaale safara nga jëm laa tushriku billahi yaa ixwaani li annahu yahdi ila niiraani mais da ngay gis murid benn murid waxu bokkaale nga ne murid yëpp dañuy bokkaale nga gis maanaam ma ngi mel ni nga fekkoon benn jullit ci baar bi muy naan sàngara nga ne kon jullit ñi dañuy naan sàngara mais noonu loolu kenn du ko raisonné munoo àtte benn nit ci ensemble bi da ngay àtte kooku nga ne ko yow lii nga def l'islam da koy tere yow lii nga def yoonu murid daf koy tere parce que dégg nga al imaanu bi tawxid wal islaamu bil furuuxil fiqhiyati pratiquer l'islam te ci àttee fiq yi julli woor natt asaka dem màkk lépp li war maa tayassara lakum min al xaqiqatil munawwara ñu ne ko lan mooy xaqiqa ndax mooy li gars yi di wax naan dañuy gis yàlla ak déen mën a déedéet maanaam min al xaqiqatil munawwara ñu ne ko lan la bi niyatil xayri mooy yéene aw yiw li ngay def nga def ko li wajhillaahi taala mooy ixlaas ndax da nga koo def ngir bëgg nit ñi ne kii moo baax ki te loolu bu yomal xiyaamee doo ci am dara yàlla danaan demal ci nit ñi nga xam ne ñoo taxoon ngay def ñu fay la parce que ndeke bi nga koy def yaa ngi julli yaa ngi sëgg di siggi mais au fond de toi nit ñi moo tax nga koy def au fond de toi da ngaa bëggoon ñu tagg la ñu ne kii moo baax kii moo gëm te loolu mooy yonent bi nee na li ma gën a ragal ci yéen mooy boobu axwafu ma axaafu aleykum shirkul asxar ñu ne ko lan mooy shirkul asxar mu ne arriyaa ngistal te yonent bi wax na ne tiituma sama ginnaaw ngeen bokkaale wallahi ma axaafu aleykum an tushriku baadi kon lim ragal ci ñun mooy bokkaale gii di jëf te yàlla taxut moo tax nga dégg ci masaalikul jinaan ma naan alhamdulillahi lazi minna talab ixlaasa saxyam ñu sellal suñu jëf wa muraatil adab ak sàmmanteeki teggin man yanzurul xulóoba wa saraira yàlla li muy xool mooy xol ba ak li ci biir duna lazi minna yakunu zahira xoolul li ci kaw parce que li ci kaw naafiq mën na koo am ab yéefar mën naa mel ni man ñëw di def comme jullit la fekk dafa bëgg a xeex l'islam bëri na instant bi booy xool réseau yi ñuy ñëw di changer seen tur yi di tudd ay kii di saaga l'islam ak yëpp ndax gars yi ne la ñuy xeexee léegi nag loolu boo ko xamee da ngay fexe noo rassembler jullit ñi moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa di wax naan wañal jamihal muslimina turra lana aqillaa fa nuk fa durra defal jullit ñëpp ñu nekk suñuy xarit wañal jamihal muminina fil huda ñi gëm yàlla ñëpp nañ tege ci ak njub huda dégg nga wañal jamihal muslimina firtiqa na jullit ñëpp yëkkati ko wajal jamial ulama yi amilin borom xam-xam yi nañ jëfee seen xam-xam wajal jamial amilina muxlisin ñiy jëfee seen xam-xam na yàlla tax ñu sellal wajal jamial muxlisina saalihin ñiy sellal tamit nañuy yéwénal di laabiirante dégg nga
lii wañal saqirana yuwaqirul kabir defal xale yi ñu respecté mag ñi parce que yonent nee na laysa minna man lam yarham saqirana wa yaxrif xaqa kabirana koo xam ne nii respecté woo mag yërëm ndaw bokkoo ci ñun lii rafet yii la suñu mag ñi jàngale. léegi nag da ngay gis ñoo xam ne nii dañuy bëgg nëbb loolu fekk par exemple benn bind boo xam ne nii mag da koo wax mën naa am ku nekk ak sa jargon. par exemple boo demee ci médecin yi man langage bi ñuy utiliser bokkut ak boo demee ci informaticien bi programmation bi muy utiliser. par exemple su ma ne woon baatu clé xam nga clé caabi lay tekki maanaam ci sens propre bi mais boo demee ci ñiy football wala ñiy sport bu ñu ne clé mooy technique bi ñu daanee wala bi ñu dugalee bii bi. par exemple ban clé nga daanee mbër mi ban clé nga dugalee bii bi ban clé nga def. boo demee ci mécanicien bi ban clé nga démonter oto bi pourtant même mot bi lañ utiliser mais maanaam fañ ko pratiquer moo bokkut. léegi boo déggee baatu clé rek nga ne ya kon clé bi mécanicien bi yor moom la joueur footballeur bi yor moom la dugalee bii bi non ça ne rime pas. lu tax parce que da ngaa employé mbir mi fu mu bokkut. léegi nag ni nga xamee ne boo ñëwee ci l'islam yonent bi nee na iman islam ihsan mooy diine ci xadisu jibril bi. yaa ngi dégg xadisu jibril boobu dafa am ñoo xam ne ni ci wàllu iman muy usul ci lañu spécialisé wu mooy ulamaaw tawxid ñuy jàngale wàllu tawxid kese. ñi ngay dégg ay maturidi di dégg al ashaira di dégg ay jahmiya di dégg al xadariya di dégg al jabriya di dégg yeneen ak yeneen te yépp ci wàllu pas-pas la ñuy wax. nga ñëw ci wàllu fiq ngay dégg ay maliki ay shafii ay hanbali te ñëpp ci wàllu fiq lañ spécialisé wu. nga ñëw ci wàllu ihsaan tamit am ñu ci spécialisé wu dégg ay junaydi ay sëriyu saqati ay maaruful karqi nga xam ne ay boroom xam-xam la yuy jàngale wàllu ihsaan boobu nag lañ jox turu tasawuf. boo ko déggee nag da ngay defe ne benn affaire la buñ créé mais tur bi ak contenu du benn. par exemple nit bu dikkoon islam bi mu tuddee ko christianisme du tax islam tudd christianisme. tur bi bu changé tamit pratique islam la. maanaam yow ku la laajoon nga ne ci christianisme laa nekk nii taxul nga nekk ci christianisme ndax christianisme amul ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah amul 5 prières amul koor. léegi kon moo kenn du ci xuloo da ngay xool contenu bi baatu murit boo ko déggee da ngay xool li ñuy def lan base lañ teg ndax murit yi dañoo dàq jaamu yàlla ndax murit yi dañoo teg ne seen sëriñ mooy yàlla wala seen sëriñ dafa am lu ko yàlla joxut wala seen sëriñ naa nga wala ñoom lan mooy seen woote dëgg-dëgg ndax li ngay gis ci réseau yi la ndax li ngay dégg ci internet bi la wala dangaa dem ci source bi ba vérifier parce que loolu moo war a tax nga mën a àtte nit. man waruma laa àtte rek parce que dama laa gis sa vidéo ñu dagg ko ñu ne voilà kenn kii nii la mel te demoo ca source ba dëgg ba xam man fan laa jàngee ndax maanaam nan laa def ak alxuraan nan laa def ak kennal yàlla suñ boroom nan laa def ak maanaam sama sëriñ fan laa ko teg ndax dama ko teg palaasu yàlla wala damay xool ne kii maanaam li yàlla man na ko wala damaa gis ne kii jaamu yàlla la boo xam ne nii daf maa tane ci sama diine mu jiitu ma topp ci ginnaawam. comme li yonente wax usikum bi taqwallahi wa sam'i maa ngi leen di digal ragal yàlla ak dégg ndigal wa taa'ati wa in ta'ammara alaykum abdun donte ab jaam moo leen jiite abbasiyun bu dëkk Éthiopie. kon nit ki dafa am ñoo xam ne nii dañ leen a topp ci wàllu xam-xamu tawxid ñuy jàngale wàllu tawxid am ñu topp ci wàllu xam-xamu fiq nga dégg ki naan maliki la ki naan hanbali la ki naan shafii la dégg nga ki naan hanafi la abu hanifa la topp ak ñi noonu ngay déggee tamit ki naan la man tariixa tiijaan laa bokk ndax tariixa boobu daa ñëw fekk lu yonent bi jàngale wut mu jàngale loola wala dafa fekk lu yonent bi tere ñu dolli ko ci mu dolli ko ci wala dafa am dégg-dégg nam ci diine boo xam ne nii am na ci ay dalil loolu tamit luñ war a jàngataat la te xam naa loolu incha allah buñ gënee yaatal dina la mais tur yi moom bu dee turu murid moom mu ngi jógee ci alquran allazina yuriduna wajhallaahi ñu ne muridullaahi kon tiijaan tamit tariixatul ahmadiya la tudd mooy tariixa bi nga xam ne yonent bi la ñuy xeeñtu ahmadu léegi nag nit dafa baaxoo bu ngeen topp nit c'est-à-dire man ma foogoon ahmadu bi mooy Cheikh Tidiane moom si Cheikh Tidiane lañ ko dàkkale non tariixa yonent bi lañ ko def yonent bi lañ ko dàkkale daal d'accord waaw ba léegi mais tellement que kii nu mu tuddati xalilu rahmaan xaw ma non dama kontaan
macha allah allahumma barik. maanaam gis nga ñàkk waxtaan rek moo am mais jullit ñëpp seen xol dafa rafet jullit ñëpp benn man dama xamul man dama mënta comprendre yow jullit bi nga xam ne imaginer yow li nga fi expliqué yëpp ak li nga fi wax sëñ Tuubaa nee na nit ñi di ko jël di ko xaas di wax si instant bii nii wallahi dama choqué xaw ma sax la laay wax wallahi lazim. balaa ngaa gën a gaaw xam nga loolu maanaam yenn saa yi nit di ko bañ fekk manque d'information la. waaw comme li nga doon li laajte waat sànq wax bu bon.